cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk bu fekkee gan nga ci chaîne bi bu fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu amoon solo ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk Wally Ballago Seck gannaaw ba nga xam ne nag daat na yëkkati ay kàddu wax que ne nag li mu fay si impôt amuloo benn musicien wala benn artiste boo xam ne fay na ko si jamonoy Macky Sall moom Wally moo wax lu ni mel ba mu waxee loolu nag ma ngay ñaanal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yan bi nga xam ne daal dénk nañ ko mu daal di koy yenneeku ak jàmm ak salaam di ko ñaanal mu réussir moom Wally Ballago Seck dina si ñëw nag ak kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko waaye tamit nee na kii di Mame Boye Diao maanaam yëkkati na 2 millions jox ko ngir nag mu fay ko impôt 2 millions yooyu nag nga xam ne Mame Boye Diao moom la yëkkati ndax alalu réew mi la am jët mu nekk ay mbir yoo xam ne daal ba nii nekk na ay mbir yoo xam ne doy na waar lool dinañ si ñëw loolu lépp ak ay jàngat yi nga xam ne nag des na ko amal si vidéo bi. Wally mi kàddoom yi neex na te am solo nii daal la patriote di def bu bëggee sa réew daal fii ngay teg sa tànk quoi yàlla dogal na li muy dogal ba pare da ngay ñëw ànd nag te ñaanal président bi yàlla may ko mu yeggale ci sagoom waaye politique tax gaan saa boo xëyee di ñaaw Sénégal asek di ñaawal Diomaye asek loolu dafa ñaaw. beneen bi ci topp Wally mii ku gëm yàlla parce que nee na ay fay impôt ci jaamu yàlla boobu wuute nag Mame Madiambal Diagne mi toogoon ci impôt télé bi naan mënut a fay te leer na ma li mu yor Wally mi yoru ko ay millions la yor Madiambal Diagne te daa toog naan mënut a fay impôt ay Bougane Gueye ku ne di ubbi sa gémmañ di wax moo tax du ngeen fay impôt du ngeen fay impôt Sénégal mën a changé ñoom gi nga Wally mii li mu doon fay ci impôt maanaam mooy farfarloo gi Mouhalim info audio Mouhalim info doon wax rek fay impôt waroo koo yemale ci ñi nga xamante ni ànduñoo ak yow ñi nga xamante ni politique waroo koo yemale ko ci ñoom da nga war a fayloo ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow ñëpp ñuy fay impôt man loolu laa gëm quoi Sénégal yëpp yem ci benn ñu bañ koo def fay impôt farfarloo buñ ko def loolu maa ngi ñaan état bi yàlla bu mu bokk ci ñoom waaw ay fay impôt farfarloo ñi bokkoon ci ñoom duñu fay wala télé yi leen faral duñu fay na télé yëpp di fay impôt ku war a fay impôt na fay impôt loolu la ñuy xaar ci état bi te yàlla nañ ko def Macky Sall ku ànd ak moom doo fay ku àndul ak moom mu fay loolu te ñi niy fay sax gis nga Mame Boye Diao bu demee bañ koy fay impôt muy mën a wàññiwaat ci xaalis impôt bi di maye kenn mënul comprendre loolu ñi fi newoon dañuy font dañuy taxawalu rek font yi métti ci la nekkoon quoi vraiment. maanaam ci waxawaal lépp am na solo waaye maanaam bu mu waxee ne Mame Boye Diao maanaam jël ci 2 millions jox ko maanaam loolu rek moom intérêt loolu rek moom mu jaaxal ci affaire bi ndax nit yi a ngi koy fayee ko impôt 6 millions xaw ma nga tourné waat may ko 2 millions ci impôt bu mu fay mais loolu lan mooy maanaam nit bu war a fay impôt 6 millions maanaam fay impôt nga tourné waat maanaam nga koy jox 2 millions pour lan nga koy jox 2 millions. après yal na yàlla musal ñu ko nguur bu mel ni bañ a ñëwaat rek yii waaw lu mu 2 millions wala mu fay na 6 millions mu yëkkati 2 millions maanaam jox ko mais est-ce que lu mu jox Wally noonu est-ce que moo ko moom wala impôt bi maanaam lu mu wax ak lu mu wax Wally fay ko ak lu mu am bokkul parce que mënoo jël alal réew mi maanaam nga koy maye 2 millions nga koy maye boo xam ne moomu ko Sénégalais yi ñëpp ñu ko moom maanaam nit di fay impôt nga koy fayee ko impôt 2 millions yaa ngi fay 6 millions nga koy tourné waat di ko may 2 millions pour lan nga koy may 2 millions Wally Seck 6 millions dara ci moom bu dee fayoo ko loo xam ne nag bu dee da nga koo fayoo ko loo xam ne nag tegoo ko ci yoon yàgg yàlla la. affaire yi ci boppam waa affaire yi ñoo ma neexul rek. waa pays moom dañoo yàq réew mi carrément moo tax Mame Boye Diao bi mu ne ñëw na Pastef ñaan ay allié laak day jàppale Mame Boye Diao moom daa bokkoon ci ñi dàq may xaalis Kaliphone duggul fii ni yéen ne bu na fa benn xale bu jigéen may ko 500 000 xale bu jigéen dem seeti ko doom Kaliphone ñaari yoon nox na ko am na boo xam te nee dafa may xale yu jigéen ñi 1 million moom mu may ko 500 000 te gis nañ ko fii mu dem fi benn jàkk di fa maye lu bari moom xam naa bu ko rapport yi jàppee moom dina am sérieux problème kooku nag lu muy wut ci Pastef
kooku lan lay wut ci Pastef Mame Boye Diao ban nit la wan a indi moom ci Pastef Mame Boye Diao moom Sonko da ko waroon ni ko yow toogal sa toogaay rek yow soxlawul la quoi te mën ngaa toog sa toogaay rek comme xaalisu réew mi lañ doon jël di leen yàq leer na ma liñ doon fayi ko impôt yëpp ci seen bopp lañ koy def ñu ko def ci réew mi. waaw Macky Sall yii muy wër di def di naan ay moo représenté kii ak moo représenté kaa moom lii muy liggéey ban njariñ la am ak bu fa demee ban jox ko xaalis tey ku ko yot Macky Sall gëmal yàlla dem toog doone bu ndaw nga ci li nga jàpp yàq nga sa carrière demal toogi toog Maroc gi daal ba gars yi war laa jël si la képp laa jàpp ni moo def ci métier mi la war mais yii nga def amul benn njariñ man de wóor na Sëñ Tuubaa yii nga def ak ndox mu tuuru laa yemale amuluma benn njariñ dem ba ngay ne ci réew mi jiite ko nga amulul njariñ waa réew mi waxul wala nga bàyyi réew mi dem nag Macky Sall yaa ñàkk jom. waaw bor bi nga xam ne moom lañu wax ne Sénégal Afrique moo ci gën a rëy bor bi mu yore moo ëpp ci Afrique maanaam pays Afrique yëpp Sénégal ci ëpp bor ci 2023 mais ki ko leb na ko fay Macky Sall moo ko leb Macky Sall nañ ko jëli mu fay ko wala li des ci dundam bi mu def ko ci kaso mu jeex tàkk Macky Sall mën na koo fay moom mi ko leb mën na ko fay Macky Sall li mu yor ci alal mën naa fay bor boobu na ko fay moo tax bu ma gisee nit ñi naan Macky Sall li mu fi def yow mën ngaa joxe dépense mën ngaa joxe dépense su 100 000 francs ñu toggal la ceebu yaabooy ceebu jënu yaabooy wala ñu toggal la suppu kànja loolu rek la joxe dépasse 100 000 francs ñu dem marché ñëw añ jot ñu tegal la ceebu yaabooy ceeb boo xam ne jëni yaabooy lañ ci def wala ñu tegal la xaw ma lu ma ko mën a wax sax laaxu caaxaan noonu la mel Macky Sall lim fi def ak lim jël ci alal ci réew mi loolu rek mooy misaal bi na ko fay nag na ko fay moo ko leb na ko fay ana fu mu ko dugal alal jooju fu mu ko dugal fan la ko Macky Sall dugal sàcc na ko denc na ko sàcc na lépp denc yàgg naa ko wax nee naa leen yéen ñii tagg Macky Sall ci lim fi def mu ngi mel ni ñu jox la junne ñu sàcc 4500 yi wala 4900 jox la ci 100 francs ngay tëb di dal naan lim fi def yéen seen alal ji yëpp Macky Sall lekk ko sàcc ko ba pare ngeen naan lim fi def Macky Sall lu mu fi def seen xaalis lépp lu mu fi def seen xaalis la seen xaalis boobu bu dee tey kenn ku ci ne 5000 francs nga ci amoon Macky Sall jël na 4900 yi bàyyee leen 100 francs yi ngeen naan def na fi dara lu mu fi def sàcc seen xaalis xalali réew mi yëpp dem yoonam ngeen naan bëgg rey nit ñi Macky Sall na fi teg tànkam xool waaye teg tànk ak ñàkk a teg tànk fi am waaw Macky Sall moom fu ma suñu xalal ji mu jël dana ko delloo wala mu dugg kaso loolooy dëgg dana ko delloo wala mu dem ci kaso gi rek mu jeex tàkk képp ku ci àndoon ak moom itam booy boo xam ne waajal sa bopp de génn réew mi yëpp du leen ci dara du leen ci génnee bu soobee yàlla bu ngeen mën a nekk daañu leen jëlit def leen mandat d'arrêt international jël leen ngeen fay alali réew mi wala ngeen dee ci kaso gi